daa bëgg ci dem gi moom lu yàlla rotal kontaan na moom bu boromam rotaree rek kontaan na li ko yàlla sant bu koy def day bëgg boo gisee ñu naan fu mu mën a nekk bu ñu noddoo mooy jiitu ci jàkka ji mooy moom bi ñu waxee allahu akbar la kontaan te dugg ko parce que li ko kontaan loo mooy maa ngi ndigalul yàlla te bi ko yàlla ne dem jot na dem daa daal di doon farata ci moom mu waaj Cheikh Ibrahima Fati yàlla tombale mu yegg si ndax moom la yónni woon ca góornóor di ko maam Ceernoy gaaral lim ko waxante góornóor boo gisee mu pressé ba ni ko Ceerno dara matuma wax li nga doon wax ak lappatoo bi dox sa diggante tubaab bi ngeen di waxante xorondoom yi dox seen diggante tànk yi maa ngi koy seen loolu boo gisee sëñ Tuubaa wax ko Cheikh Ibra Faati mooy yàkkamti naa jëfi ndigalul yàlla léegi bi mu doxee Ceerno topp ko ci biir yàkkamte gi daa bëggoon a gaaw dugg takkal boppam waaye daal di dégg loolee nag daal di xam le ni tàbbiwaat ci biir kër gi moom xaraam na ci sama jëmu Ceerno daal di wëlbatiku nag laxas mas naa koo wax fii mas naa leen ni tukki une semaine moom mu signé samaaniya hijajin Cheikh Ibrahima Mbacké ko eggali tukki une semaine ku ko war a tukki ci ñun ñii suñu la nee waxtu sàngam na la fekk ci aéroport bi mbaa nga war koo dem ci garage bi mbaa oto bi tëb bi nga moom taxaw ci sa buntu kër war laa yóbbu ak lu mu mën a doon waxtu yu jotee moom di nga dugg am loo jël am loo waaj am loo préparé am de waaw Cheikh Ahmadou Bamba ci jàkka ji la dugg boroomam xamale ko fa ni dem jot na mu xaraamal duggaat ci këram gi ci jëmmam nañ xool fi mu teg yàlla xam nga loo gis dañuy xool fi nga ko teg niveau bi mu teg yàlla lañ war a xool daa am loo xam ni dama laa wax léegi nii ni la yàlla nee na borom Tuubaa booy nelaw sax yow moo ma gënal taxawaayu gaa yi guddi su fekkee wóoroo moo ma gënal woor yi farata yeeg yu naafile yi dama la ko wax léegi waaw jaalta fitri fawqa kulli sawmi jaalta nawmi ka qiyaamil qawmi loolu boo gisee yàlla wax ko Sëñ Tuubaa dafa am lu ko waral mooy moom borom Tuubaa moo teg boromam foofu kenn yëggu fa ak sa borom ci lépp lu ko boromam sant ak lu boromam bëgg ak lu boromam andi ci kaw suuf si mu xam ne lii yàllaa ko fi andi mu nekk ak yàlla ci noonu nekk ak yàlla ci noonu ba yàlla wax ko sa lenn loo defati am na pourcentage bu boo xam ni bu ko ñépp defandoo woon li nga ciy am mooy ëpp li nga ciy am ramas naa wax ni su ma génnee tomb ñetti tomb di wax ak dongo yi muy sama aada yàlla nee na moo ko gënal jëf yu mag yi gaa yu baax yi wali bihi wahabta fii aadaati maa gaaba an akaabiri saadaati mel ni loolu daa xaw a rëy mbay jaxate mas koo wax ni ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàbbara gën julli juróomi junni mel ni am na ci ñum rëy sëñ Tuubaa ni déedéet kaay leen ma wax leen yàlla defalaat na ma lu ëpp loolu su ma jaamoo yàlla wenn weer moo fawxa li ñëpp jaamu seen jiiru dund wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri de l'éternité Sëñ Tuubaa fii la yàlla yem ak yow mu ne déedéet topp naa ko topp rasulullaay topp rasulullaay ba seen borom ni ma Ahmadou Bamba man sa borom maa seede ni ku dul njool Makka mii ma ni la woon demal liggéeyi li ko yaa ma ko gën ndax dégg nga ma Sëñ Tuubaa nee na yàlla seen borom moo ma seedeel man Ahmadou Bamba ni ku dul Seydina Muhammad maa ko gënal man ca Miftaahu Nasri ba ca xurufi sahru Ramadan ya mu wax sayida lii laahu bi annahu ahabu lii bihi min siwaahu wa nabi baadal ahab ku sax nopp te doo rasulullah yi maa la gënal yàlla man Ahmadou Bamba la yàlla gën a bëgg ci yow loolu du waxi Saliou Samb di Cheikh Ahmadou Bamba ko wax sayida lii laahu bi annahu ahabu lii bihi min siwaahu wa nabi baadal ahab demal ca Miftaahu Nasri ba ca xurufi sahru Ramadan ya ne ku dul Sayyiduna Muhammad man Ahmadou Bamba maa ko gënal yàlla mu topp yàlla ak rasulullaay topp yàlla ak rasulullaay ba képp ku mas a teg sa tànk bi ci kaw suuf te def lu baax mu defee ko noo ko def
nga wax ma ni nag émotion ak peut-être ñeewante gu nit ñi ñeewante ci Mbacké Bari Jolof ci Mbacké Bari Jolof waaw dafay triste ci ku doon nit waaw mu triste ci ku doon nit waay yow yaay dem wuti visa yaa bëgg a tukki waay yaa awut billet avion jëm ci am réew rek ñeewante sa bopp ba bi ngay tàggoog sa waajur mbaa sa doom yi sa rankoñ tuur ñeewante sa bopp ba bi ngay tàggoog sa njaboot nga gis ñuy jooy ñu lay xool di jooy yàlla yóbbu la makkatal mukarram nga taxawal oto bi ci buntu kër gi gàddu say wali si ñu dugal ngay dugg ci oto bi nit ñiy jooy ndax émotion waa kuñ ni kaay te xamuñ kañ ngay ñëw nag andeesa ci cadre doomu aadama lay wax kuñ ni kaay woo nan la te xamuñ kañ ngay dëpp yow waxuma la dañ lay fexeel nga faatu de dañoo xamul kañ ngay dëpp rek yow mu am sago su toll ni bi mu doxee Cheikh Ibra Fati tolloog moom ni ko bismillah mu gestu muy fas wi mu dugal tànkam ci digal bi ci kaw mu dox ñetti jéego mu téye ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fatil jotaay boobu moo ñeewante jotaay boobu moo ñeewantelu bi mu leen indee wax nañ ne mu yor loxoom yi ba ci seen bopp ya daal di teg loxo ndeyjoor bi ci bopp Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim jàmbar ja teg loxoom bi ci bopp El Hadj Fallou Mbacké jàmbar ja leen dénk naa leen yàlla dénk naa leen Sayyidina Muhammad ak seen Baye Thierno boole seen loxo yi teg ci loxol Baye Thierno mu nangu mu ne gees ni ko Thierno bu nu buun bu nu saalañ Thierno nanu jàng nanu yaru bu ci benn naree ñàkk nanu yaru Thierno nanu jàng nanu yaru bu ci benn naree ñàkk nanu yaru Birahim Fati sam ci bayit yi Cheikh Ibra Fati moo tax El Hadj Fallou Mbacké gàcce ngalaama Thierno Sëñ Fallu nee na Baye Thierno jàngal nañu ban ni ar mu yar nu ban ni nër te bu ci benn naree ñàkk la waxoon sëñ bi doxal ñetti na Alaaji Abdoulaye Salim ni ko bi ma jant bi tollee fii parce que fay naa nge moo ngi ko jullee melax ñu xam Jolof xam nañ melax fa la jullee fay naa nge dox jëm jeewal nee na bi ma jant bi tollee fii laa yegg tund wi gis ka tubaab ba yebaloon ndax maam Thierno boo gisee mu doon gaawal ba topp ilmu nujum dafa bañoon Leclerc jiitu ko Mbacké Bari Jolof te wax nañ ko ni départ moo tax moom yi mu jaar bañ a topp yoon bi parce que comme Leclerc départ na maam Thierno door a ñëw Ndar su toppee ci ginnaaw Leclerc moo koy jiitu mu topp ilmu nujum am xamu biddiw yi topp biddiw di ko tegtaloo ba fajar xar muy leer mu dugg Mbacké Bari Jolof moom moo nettali Abdoulaye Salim ne ko ba ma yéegee tund wala seen nasaraan bi ne le ma janoog moom ne nii mu wettali ko fee lool ma wet fii lool ku mu àndal gawar nga seen nga mi ñu fetalee mel ni toolub dugub bu focc yépp jëm asamaan nee na ñu ne le ma ne nii wet ñu wettaliku ñu war a daje ci xur wi ma jiitu leen keroog laa leen gaje billahi faraxtu nasara jiwali wa gayrihi qatan bila tanawuli nee na bi ma nee cëpp jeewal samay slogan moom mooy yàlla bi ma gëm man Ahmadou Bamba mooy yàlla bi muy lal dënd bi ñu jaamu koo tax kon fu ma wàcc bala ma faa def dara dinaa ko jaamu looloo waral jullit biro Ndar moo waral jullit jeewal jullit naa fi la gu ngeen dégg borom Touba wàcc ci barab def ko nee na dafa gëm moom Sëñ Touba ni yàlla bi muy lal dënd bi ñu jaamu koo tax kon fu mu wàcc bala faa def dara dina jaamu yàlla mu wàcc kàbbar bi muy sëlmal la gawar gi taxaw poussière bi jóg gawar gi wàcc ci biir ci xur wi fekk ko ci xur wi poussière bi jóg ñu ni ko jóg dem rek mbaanu yeew la yóbbu mbaanu yóbbu sëb néew nee na Abdoulaye Salim jant baa ngi fii ma ni ko gees ni ko ki may jox ndigal nee na fii lay fanaan te ngoon jotagul waxuma laa jant di so ngoon jotagul waxuma laa jant di so ñu ne da ngay jóg léegi nu dem te moyens yi am na fi ñu yeew la yóbbu moyens yi am na fi yóbbu sëb néew moyens yi am na fi mën naa ne comme doonoon ku dul borom Tuubaa da ngay jóg topp leen waaye dégluwuloon nasaraan bi moom li muy jot ca boromam lay jóge mu ne tubaab bi ki may jox ndigal nee na fii lay fanaan xanaa jotaay boobu war naa ñeewante de borom Tuubaa ci biir ñoo xam ni nasaraan bi rek moo leen yónni ñëpp di gawar kenn ku ne yorug fetal
xanaa bu doon kuy xalaat mbaa muy tiit moo tax mu ni rek moo tax mu ni ma wax bayit bi ma la wax sànq ni la daf ni lam yanhu nii waxtal jihaadi xawf musumaa jege ragal sëñ bi bu doon ragal jeewal lay tiitati ngay kenn képp peese woo lu mat 50 kilos mbooloo jël si la dajeeg yow wër si la kenn ku ne yor luy faat doomu aadama su fekkoon di nga raf mbaa nga tiit bis boobu ngay tiit bi tubaab bi xamoon na ne sëñ Tuubaa lu mu leen def bettu leen bi mu jëflanteeg ñoom ci jeewal fekk leen ci bureau Ndar bi kabar julli leneen lu mu jëflanteeg ñoom bettu leen parce que Xaadimu Rasuul mu jëflanteeg ñoom loolu ci jeewal la leen fa dal leen fa ñu nelaw ba yor sëñ Tuubaa yee leen ñu war bëgg a dem sëñ Bay Jaxate nee na mu ayu leen ñu taxaw mu jiitu ñu topp ko kon mooy diriger gis nga sëñ bi mooy jàpp nasaraan bi mais bi ñuy songu sëñ bi ngir jël ko jaay ko doole yóbbu mbaa ñu yóbbu bakkanam loolu Leclerc joxe digal fanaan fa daanu fa lu mel ni mbir fereen nelaw ba bët set yeewu bëgg a demal seen bopp sëñ bi bëggoon a dëpp day dëpp am déet mais mu ayu bañ taxaw mu jiitu ñu topp ko kon mooy diriger yoon wee tax mu mën a yenn kokki nga war gi dañoo ñëw ba kokki jublu yoonu Louga sëñ bi pénétré dëkk bi dugg ci sëñ kokki nuyoo fa di waxtaan ak moom ñu nekk sëñ bi génnul ñu dugg fekk ko muy waxtaan seen fas yi fàng mu xool leen ba mu yàgg mu ne sëñ kokki bu fi ndox amee waxal fere nu wëgg fas yi nasaraan danoo mat imaamu wara asri la dallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bilan yi xanaa xamoo ni yërmande ji borom Tuubaa am ci lépp lu nekk ci kaw suuf moo lay wan ni mooy borom